asalaamaaleykum mbokk internetu Fekh TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara Mor xobar anti stress la maa ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan yàlla sunu koor yàlla nangul ñu ko koor gi jàll ne ay moromam macha allah Mor xobar nag tey daa wàcc comme d'habitude doxantu damay doxantu tey nag man nee naa leen dama bëri pax tey dafa am feneen fu nga xamante ne fa laa génnee parce que bu nee dog jot na rek da ngay jël sa mburu rek wala sa café rek wala sa tàndarma rek non tey nag dama bëgg a laaj gars yi bu nee dog jot na waaw avant ngay lekk lan nga war a wax waaye nag du ma si wédde dama si ànd ak sama caméraman bii nga xamante ni mooy Arouna macha allah sama ustaas bi madame Ba kenn du yow yàlla na sa jàmm yàgg maam jaara da ngeen may topp ñu dem sur le terrain ñaaf jo maa ngi ndoli jaar wér. balem tawfeex sant yàlla bu baax a baax. jo maanaam weeru koor dafa am loo xamante ni gars yi dañ ko see tàmmu muy heure ndogu yow booy ndogu lan ngay wax. waaw man moom bu may ndogu moom wax dëgg yàlla damay defar sama ndogu bu baax rek. toog xam nga julli timis ba noppi defar sama café ak sama meew. def sama mburu def samay xeetu baax baal. toog waaw ndogu bu baax a baax alhamdulilah. dëgg la mais maanaam booy ndogu quoi avant ngay lekk lan ngay wax. la laay wax comme lan bala maa seex dara wala. waaw. man dama naan bisimilah rahmaani rahiim rek lekk. non am na leneen loo xamante ne gars yi dañ ko see taamu de. allahumma laka boobu nag wax dëgg yàlla mun ma ko wax man. junne da koo war a mën. non mën naa ko mais dama ko mënu ba mu jeex. mën naa si daal allahumma laka suntu wa ilaa amantu wa foofu daal laa yem. man moom sama jàng soriwul moom waaye xam naa bu may ndog moom dama naa bisimilah seex tàndaroo bi moom. non am na leneen loo xam te ne yàlla da koo bind tamit. waaw am na loo xam ne yàlla dafa bind mais dafa laa wax ne boo xamul loolu nga ne bisimilah ndogu. mais yow xamoo loolu. non jàng moo sama jàng soriwul loolu léegi ma commencé loog allahumma laka sun. waaw bi ka amantu waaw lu si topp moom xaw ma ko moom. non non damay bañ forcer ko ba pare di si bàkkaaru quoi loolu laay bañ. ok gars yi mi ngi noonu bul wari bég ci moom. waaw loolu moom mën naa ko bismillahi rahmaani rahim allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala risika aftartu faghfir lii maa xaddamtu wa maa aqartu bismillah. alhamdulilahi rabil alamin yaay boobu bu ma nee la kontaan naa loo si teg. maa la gën a kontaan man tamit. bismillahi rahmaani rahim dog jot na ci Dakar ak lu ko wër. non avant loolu gars yi am na lu ñuy wax ba pare allahu laka summa bi amaltu. loolu la ñuy wax de. yow nan la ñuy wax. waaye li ko Mbacke waxee rek noonu laa koy waxee ndax moom suma rek la suma xarit nga. waaw tur bi. man Ablaye laa tudd. Ablaye nan la. ñang waaw maa ngi yaa bokk ndey ak baay waaye yow kenn du yow. yow dañ lay ñaan yàlla bàyyi la fi. mu may la fan wu gudd ak wér gu yaram. barke borom Tuubaa yow daanaka allahumma laka sum. waaw dog jot na ci Dakar ak li ko war. non allahumma laka sum duñ ko waxee noonu. waaw bàyyi ma ci loolu rek. bàyyi ma ci loolu rek. ñoo far. am leen jàmm. yéen a ngi si koor gi. waaw. waaye yéen bu ngeen di ndogu heure ndogu bu jotee lan ngeen wax. bismillahi rahmaani rahim allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma xadantu wa ma axartu bismillah dog na si Dakar ak li ko wax. danga allahumma laka sum. waaw allahumma laka sum. allahumma laka sum nga wax. waaw ma laka sum waaw. amul bu ci fee. non. ok allahumma laka sum après. léeg-léeg mooy loolu ko ma comprendre ko. jaajëf nee na allahumma laka sum ngay wax. man baa ma jël tisat moo gën a woyof ay jagaay allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu bismillah maa ngi noonu Mor xobar sama xol sedd na kontaan naa nee naa la ginax day bëri pax bu yàlla namee jàmbi na mi nag nami yàlla mooy nami yéen ñi def doxantu xool leen suma doxantu lii dafa neex dafa fees dama koo lijjanti waaye nag kontaan naa peccum liir bu ndeexee nday jaay jàpp sa mbagg ya ki si jàpp mooy ñi nga xamante ne ñoom laa fekkoon si terrain bi ñoo ma yombalal liggéey bi. Arouna sama caméraman bi bég naa si yow bég ci yow madame Ba maam Diarra bég ci yow Bijou la montrice bég ci yow Ibrahima le monteur bég ci yow Serigne Medoune Seye borom tawféex sama yaay yàlla suñu borom yonent bi
ak waa Fekh TV ñooy sama sponsor Mor Xobar ak prochaine doxantu koor gi dama koy yëngal booy jàpp nañ ci mag ñi jàpp nañ ci après mu jeex.